mbokk yi tedd yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi del seeg yéen ci jaar-jaaru yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di waxtaane di wéyale waxtaan wiñ tàmbale woon ak yéen waaye surtout bu démb bi ci xare ci guerre ci sujet boobu nga xam ne noonu l'islam yu bari ci la ñuy taxaw di ko xeexee l'islam xeexab diaboliser ko jàpp ne l'islam ab jinne la juy jóg di tas àddina di yàq kër yi di yàq ñoñ sujet boobu nga xam ne danañ koy jël di ci def li ñuy wax psychologisme mooy naa fexe ba xaxar la su ko defee nga tiit daw bàyyi la nga nekkoon wala dootoo ci ñeme dootoo ko ñeme wone fenn si wala dootoo ci ñeme lenn li surtout nag bu fekkee ku jàng nga intellectuel nga ñu taxaw ba won la nag ne lii du yëfu intellectuel ndax l'islam diine yépp kat jàmm leen tax a jóg waaye l'islam moom aya ko tax a jóg wax nañu ko démb que yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi yàlla njëkk a xeexloo ànd ak ay nitam looloo tax mu nekk loo xam ne tax na yonent bi nekk tànneef ndax yàlla préparel na ko loo xam ne li des ci àddina bi yépp dana mun a ànd ak jamono ju nekk ànd ak barab bu nekk ba pare nag jàngal leen tax na itam mu nekk wéttalab militaire ya nekk wéttalab civil ya nekk wéttalab résistant ya nekk wéttalab nitu principe ya nga xam ne dañoo bëgg a taxawal ci seen principe lu sell def ko waaye itam mu jàngal leen cadré leen ko ba loolu ñu bañ ko exagérer teg ci luñ ci warta teg wala ñu wax ci luñ ci warta wax kon gis nañu différence bi nga xam ne moom la xare ci l'islam uteeg xare ci leneen xare ci leneen jaay doole rek la daan nekk expansion rek la daan nekk toog ba mu yàgg nga gis ne am nga suuf am nga ñoñ am nga gànnaay am nga yu bari yoo xam ne yaa ko ëppalee keneen ki nekkul ci sa territoire nga dem jël ko yokkaat ko ca la nga amoon ba loolu créer la li ñuy wax empire gis nañu ne lu jiitu l'islam ay empire amoon nañ waaye nag ca lañ taxawaloon ñépp doole la woon jaay doole la woon wala jaay doole joo xam ne boole nañ ko intelligence waxoon nañ ko ci Perse yi waxoon nañ ko ci Romain yi moo tax sax Perse yi foo leen gisaan ñu ngi pompe pour wane nag ne seen doole ji yépp kay mi ngi taxaw ci doole Romain yi def loolu bañ xamee leen doole waaye Perse yi itam seen intelligence yépp mi ngi nekkoon ci indi arme bu gën a rëy bu gën a doy waar buñ mën a itam gañee ñeneen ñi gis nañ ne mongol yi gis nañu yeneen xeet yi nga xam ne yépp xare jamono xare diw moo am doole tey mu dem yaatali territoire am xare tey itam loolu la soo jëlee Occident malgré jéem naa sol mbub mu reetaanlu ne civilisé àddina ko taxoon a jóg après l'âge de lumière di wër àddina bi di ko coloniser amee kanoom di amee kasoom amee karwaasam di dóor di tëj di taal di yàq fekk ay nit yu nekkoon seen jàmm amee seen civilisation waxu sa kenn
waaye fu mu ñëw day dóor ba mu nooy imposer fa ay làkkam imposer fa colam imposer fa léppam teg fa système am boo xam ne lépp dafay nekk ay cliché yoo xam ne ku ko mokkal ku gën a mokkal yaa raw yow yaay cadre ku gën a mokkal yaa ëpp pal yaa ëpp privilège yi ñu lay jox kon yeneen force yi yëpp ba bisab tey bi ci lañ taxaw yëpp mooy mun sa morom duma la woon ci jungle ba la raison du plus fort moom lañ doxale mu mel ni nag l'islam dafa ñëw pour def la différence ñëwul pour contraindre kenn danañ ko leeral ñëwul pour yaatal territoire am danañ ko leeral ñëwul pour économie di ut fa mu xumbee fa mu na amee ay matière muy dem di fa teg loxo taxu koo jóg ñëwul pour jël benn culture imposer ko ci kanam ñëpp ba ñëpp di waxee nii di solo nii di génne nii nekk seen lenn li ñëwu ko pour imposer ko kon ñëwul itam pour jël benn politique boo xam ne politique boobu dafay daal di nekk nag ñëpp dañ cee war a dox ñëpp dañ cee war a pilier defee ko ni nga xamee ne noonu la ko rëddee déedéet dafa dégager ay principe yoo xam ne ànd naa bi nit war koo mun a tànnal boppam te fekk sell gaa tax te fekk baax gaa tax te fekk leer ga mu àndal moo tax waaye te fekk nag juboo gu mu juboo nit ndax fitratullahi lati fatara naasa alayha la linne lay waxal kon loolu di wax ak linne loolu di wax ak la pureté originelle moom la teg ba pare nag indi baatu la ikrah point de contrainte donc contrainte daf ko caa dàq sañoo ko ca ca la gën a jege ak ci façon bu mu mën di doon sañoo wax ne jabar la dama ko cay contraindre sañoo wax ne doom la dama ko cay contraindre sañoo wax ne lu mun di doon ci man la sama liggéeykat la wala sama leneen la kon nag li ma nekk ci lay nekk sañoo ko baatu laa ikraha dàq na ko sañoo ko def itam ci beneen moyen boo xam ne bu détourné la maanaam ñëw di tasaale am boo xam ne pour jël ay nit dugal leen ci sa diine lay doon sañoo ko bépp xeetu contrainte rek daf koy dàq lépp loo xam ne dana indi contrainte lii dama koy def pour mu doon lii wala lii dama koy def te par force contrepartie bi mooy lii bu boobaa la ikraha daf ko dàq kon contrainte matérielle wala morale taxut a jóg l'islam kon expansion taxu koo jóg ne cité de Médine dafa war a dem ba mu yàgg mu nangu ji Màkka ñëw dugal ko dem nangu ji la ca Rom ñëw dugal ko dafa war a nangu ji place sàngam dugal leen loolu itam taxu koo jóg danañ ko ci leerali parce que yooyu yëpp ne nekk na di tasaaroo ba yegg ci Afrique ñeen la jaasee ko fi indi tuuma la bu ñu tuumaal jullit yi waaye vérifié wuñ ko te mun nañ caa demaat seet ko sur le plan historique maanaam delluwaat ci histoire wax num tasaaroo mun nañ caa delloo lépp Najaasi moo ko yóbbu ba Chine amul Najaasi moo ko yóbbuwoon Europe amul waaye nag l'islam mun naa créer le besoin lu tax nga yéem ko lu tax nga naw ko lu tax nga bugg ko
besoin boobu mun na nekk scientifique teg ko ci xam-xam loola ci la tasaaroon ba yeggu Europe nga xam ne pour nga jàngoon l'islam rek dafa daan nekk titre fi nga daan mën a bokkee ci élite kon l'islam mun na créer le besoin mun naa créer la différence mun na créer ay motifs yoo xam ne mun naa tax ku nekk nga ne lii de man bëgg naa caa bokk waaye nag dana dem ba conditionné ko déedéet mun na ko créer sur le plan moral comportement boo xam ne dana tax ba nga ne man de bëgg naa lii mun na ko créer sur le plan spirituel tax ba nga yëg di wax di yër di wax boole xol bu sell ak xel bu rafet kon dafay créer ay situation su ko defalee nag ay ñoñam ak nuñ mun di yem ci barab buñ mun di yem loola di tasaaroo nga xëy ba mu yàgg nga ne tey ma dindi ko fi wala tey ma dal ci seen kaw wala tey ma nangu li ngeen am wala tey ma teg leen loxo bu boobaa nag l'islam indi dóor mu fayu mu indi résistance bu boobaa l'islam indi fippu bu boobaa l'islam indi bañ a nooy ñu bañ laa dëggaat bu boobaa l'islam indi déedéet du fi amee laa ilaha illallah doo yàlla nag bindoo ma moomoo ma doo ma fatt doo toog ci sama xel mi wala ci sama xol bi bu boobaa l'islam indi résistance kon dafa war a njëkk a leer ne l'islam li mu indi résistance la résistance boobu itam ay yu bari dafa jiitu yuy ñëw di ci inciter di wax la ca nekk ci ngëneel ci yàlla la ca nekk ci nit ñi li ci nekk ci di ko expliquer benn par benn ba luñ ci toll rek ñu xam ne lii la waaye itam bàyyi ko rek ci loxoy nit ñu waroon a toog di ca werante bañ ne am nañu gis ne warta am nañu gis ne war naa am nañu gis ne lii am nañu gis ne lële daf koo indi ci décret ci lu explicite ci baatu kutiba alaykumul kitaab foofu moom dafa jël autorité am fekk ko ñi ci des yépp nag daf ko daan teg ci buntu xëy na seen xam-xam bëriwul wa ma utitum min al ilmi illa qalila daf ko daan teg ci yeneeni terme waaye kii daf koo teg ci terme ne yàlla rek nag moo xam na ne xare nekkul kon jihaada ngoog comme niñ ko expliqué démb muy effort dool rayante dool xiir nit ci diine dool forcé ko comme niñ koy tasaare di ko siiwale li tax ma ci taxaw ak taxawaat ndax dafa nekk loo xam ne dafa tasaaroo lool di jaaxal jullit yu bari ba waxtu wuñ leen indilee li ci occidentaux yi bind ak orientaliste yi mooy tubaab yi yàgg lool ci orient ba pare nag duut ay mbir di seet nuñ koy wëlbatee nuñ la ñuy tuddee orientaliste ñooñu niñ koy dindeeg ni ñuy taxawee ci point boobu parmi tant de thèmes yoo xam ne buñ ci am temps dana ngeen ko dañ ko jëlaat lu mel ni thème jigéen lu mel ni thème xare lu mel ni thème yu ni mel lu mel ni thème ndono ak yeneen yoo xam ne léeg-léeg ñu indi ko rek fatt ci jullit yi ba mu mel ni jullit yi dañoo war a nekk à la défensive naan loo lii nangam lañ ci jublu te fekk leeroon na nañ ci xam-xam leeroon na nañ ci ay lay leeroon na nañ ci alquran
kon bu ko xel di ut mun na koo daj bu ko xol di ut mun na koo daj mu mel ni nag jihaad boobu yàlla doon santaane yàlla indi nag léegi le côté concret dafa njëkk a nekk théorie ne yàlla ku bugg débat la wax naa ko ci waxtaan yi léegi ku bugg débat la moo tax ci aadama débat la posé digganteem ak malaaka yi débat la posé digganteem ak seytaane débat la posé digganteem ak nit débat lay posé waxtu wu nekk daf koy njëkk a teg nga gis waxtaan wu yaatu buy posé le pour et le contre su ko defee nag conclusion ba ci la ñu yegg si ne waaw ci biir loolu yépp kon lii moo gën wala lii moo gënal ñenn mu am lu gënal ñeneen ñoom itam bu leen neexee kon yàlla indi na débat bi mu yaatu ba jullit yi ci seen bopp nag di xaar naan waaye kañ la loola di doon ñu toog ba benn jëmm bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngi commencé nag di créer les conditions am na lu ñuy wax saraya ay patrouille am na ay légion yu muy bind maanaam ay xare ñàngal lañ koy faral di wax te mooy ay saraya yoo xam ne danañuy composé diggante téeméer ak juróom fukk ba ñaari téeméer ci ay nitu xare yu ci toll war a mën a jël seeni gànnaay di wër di seet di bàyyi xel pour ñu bañ leen a bett ndax léeg-léeg dañ leen daan bett léeg-léeg dañ leen daan ut loola nag ca la leen wër ba buñ tëb rek benn bis war leen a bett si surtout que am nañ benn territoire te mooy Médine waaye la ko wër yépp nag lu hostile la ca biir sax lu hostile la kon war nañoo commencer di créer ay patrouille ci biir patrouille yooyu nag jóg nañ ci lu war a mat téeméer ak juróom fukk jëm ñaar téeméer war a jëm yoon woowu nga xam ne mooy jógee Màkka jëm Saam rihlat Shaa'i wa Sayf nga xam ne mooy seen yoonu dem Saam pour uti fa ay njëgg ñëw indi ko Màkka yoon woowu nga xam ne yoon wu historique la wax nañ leen bàyyi yéen sallam ci la desoon te mbëkk loola te yoonu Barça boobu ndax foofu moo doon Barça wala Barsax booba yoon wu jafe booba yoon woowu yonent bi sallam jaaroon na ca ak baayam Abu Talib comme nañ ko gisee woon jaaroon na ci itam ak Maysarata ba ko Xadija joxe pour mu defi commerce kon yoon woowu nga xam ne dafa jaar ci lu soriwul Médine yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag yebal ndax yëg na ne éefar yi dajale nañ ci alal lu bëri te alal jooju alali jullit ya fa desoon la alali jullit ya nekkoon Màkka gàddaay ñu teg ci loxo yooyu ci lañ dajale yu bëree bëri ba ne nag léegi nañ ci commerce ñun riche nañ ndax ñooñu bàyyi nañ ci suñu seeni alal mënuñ leenoon a bàyyi ñu yóbbu ko bàyyi nañ ci seeni kër te kenn du leen ko delloo gannaaw dem nañ dem a dem lii ñoo ci teg loxo ñoo ko moom contentieux boobu nga xam ne nag nanguñ ko vidé alali jàmbur yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne nag sant nañ ko dóor mu fayu sant nañ ko foqar ñi kon foqar ci nañ ko kon war na leen a foqar ñi kon am na lu bees lu ñëw ñooñu nag biñ demee gis nañ ne njëg li jàll na dem na Saam ñu ngi koy bàyyi xel pour bu dëppee bimu dëppee indi na tono lu rëy ci ay marchandises te la ko wër bëriwul ñeent fukki nit rek lañ jëloon yoo xam ne ñoo wër njëgg loolu Abu Sufyaan nag ci notable Màkka yi moo ko jiite waaye patrouille bi mu yegsee loola échappé nañ ko ba rëcc na leen ñu dem nag informé gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko éefaru
Màkka yi kat dem nañ Saam ba jënd nañ alal joo xam ne dem na 200 junne dinaar ci jamono jooja nga xam ne alal ju dul jeex la ñu nga jëm ak moom Màkka te xam na origine ba xam na ne foqar cee jur li ëpp ci loola mu xam ne kon foqar ñu jot na mu war a jóg ànd ak ay ñoñam ne leen nañ leen dem jóglee ñu dem dabi leen booba nag njëg gi moo leen taxoon a jóg dem nag war a teg loxo ca loola xam ne lii foqar ci la woon kon foqar ñu judd na biñ déparé dabuñ leen Abu Sufyaan a ngay bàyyi xel di feresu di yebal ñu koy jox ay information am na kum taseer sax ba laaj ko mu ne ko ah waa Medina de départ nañ ñëw na sax ba gis ndéefu giléem mu ne nii daal di ko xool ne ah bii bu waa Medine la ndax tàndarma ji ci nekk ndax dañ leen a xamoon wax naa la ne arab yi dañ daan xam seen jur gi ak fi ñuy dox ak ban façon la ak fan la lekkee te yooyu yëpp bu ñu xoolee ci doxinam wala ci ndéefinam wala ci yeneen danañ ci jàngee yu bari Abu Sufyaan jëloon na kenn ne ko yow demal ca waa Màkka nga alerté leen fay ko nag kooku bi mu ñëwee ba ca xuru Màkka wa rek mu dóor benn yu xoom xotti kanamam tasaare kawaram rek commencé xotti ay yëreem commencé rek di yuuxu naan leen torox nañu ñàkk nañu Muhammad ak ñoñam nangu nañ seen am ba la ngeen dajale woon ak li ngeen ci jëloon ak li ngeen defe woon ni yéen a ko moom ak yëpp ba def nag seen commerce bi gën a mag Muhammad ak ñoñam ñu ne yé ñoom ñëpp ñu daal di jóg war a jóg ñëw tase seet Muhammad pour xeex ak moom Abu Sufyaan a ngay dem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam a ngay dem di leen dad yàlla nag am na lum namm lu bokkut ak la taxoon a jóg Muhammad ak jullit yi yàlla am na lum namm lu bokkut ak la éefar ya foogoon yàlla am na lum namm loo xam ne moom rek moo ko xam bul fàtte ne waxoon ne wallahu yaalamu wa antum la taalamuun yàlla rek a xam wax na ko foofa ca place boobu rek nee na wallahu yaalamu wa antum la taalamuun wala boog ci rare place yim koy wax kon léegi ñoom dem nañu pour dabi njëgg ma jotuñ ko éefar yi jot nañu information dajaloo nañu ne nag jóg leen ñu dem defanteeg ñoom Aboo Jaal nag mang leen di xiirtal dara ni fokk ñu jóg defanteeg ñoom jóg incité leen ñu génn ci junne ak ñetti téeméer Abu Lahab moom dafa joxe ngànt am benn waay bu ko ameeloon bor mu ne ko yow moom bor bi ma waroon a dem yaa may demal su ko defee loola far bor ba Abu Jaal nag taxaw di bàkku naan fokk ñu dem biñ demee bay génn Abu Sufyaan yeble na won leen ne leen traversé nañu fi gënoon a jafe ba nga xam ne jege si naa njëgg li rëcc na jaratul ngeen di ñëw waaye Abu Jaal ne non mukk loola defet lay doon su ngeen bàyyee ñu ñëw menacé suñuy yëf rek woy wi jeexee noonu bu ëllëgee danañ tàntewaat non il faut ñu dem ba Badar suñu yeggee Badar rendi fa suñuy giléem feccoo fa naan fa suñuy sàngara jongama ja mun a wone pooj ya ñu amee ak la ñu denc ak nañu munee
su ko defee nag ñu def fa si ñoom noos moo xam ne noos mu rëy la def fa suñu boucan boo xam ne dana yegg fu nekk dana tax arab yi yëpp respecté ñu ne ñooñu kat ëpp nañ di leen di tàppaas ndax ku leen ne benn ñu ne la fukk wala téeméer wala junne dana nekk lu dissuasif kon nañ dem ba Badar am ñu weranteeg moom ñoo xam ne ci giir ya ndax ba ñu jóg matoon nañ junne ak ñetti téeméer waaye mu am ñu weranteeg moom ne ko daal jarutoo dem gannaaw li ñu taxoon a jóg jot nañ ci rëcc na daal ab xeex jarte yëkkati nañ dëpp te ñii ñu décidé lañ mu ne mukk yéen ay xutt ngeen ñooñu lu war a mat ñetti téeméer rocceeku départ ñu dese junni kon lu war a mat limab junne Abu Jaal jóg na dañ demee ba ci biir sax yarantewaat nañ ci seen biir xuloo bu métti nañ dem buñ dem lii jaru koo xeex jarte yëkkati nangamu nangam nit ñi kat xam ngeen ne lii coow la jóg waaye Abu Jaal insisté te notabilité la ma nga ànd ponkalu notable dëkk ba yépp la màkk amoon xot ba taak ñoom ñépp a nga ca biir giir ya la ca ëppoon nañ ca biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na nag ne fii mu toll xaree fa sës njëgg la rëcc na yàlla mi xam nag yàlla wax lim xam yàlla ne diggoon naa leen waaye benn ci ñaar laa leen diggoon dama leen a diggoon ne da ngeen jot njëgg la te mooy bu nooy bi ngeen am marchandise bu dul jeex ne dina neex ngeen teg seen loxo ca lële walla ma may leen ndam ci ñoom ndam li nag danaa leen ko jox gannaaw bu ma leen xañu njëgg la foofa nag mooy yoon wu jafe wa foofu la yàlla di waxee semer plein d'embûches foofa nag mu ne bu nooy bi moo doon bële di am dég nag yoon wi am dég tariqu zaati sewka semer plein d'embûches mooy li ngeen nar a dugg ci xare nag nga xam ne da ngeen ci joxe ay bakkan da ngeen ci am ay coono da ngeen ci jaaxle da ngeen dugg ci xeex ak conditions yi xeex ak lam laaj yépp ci stress ci lépp kon yoon woowu ñagas moom laa leen tegal ndax noonu la àddina nar a doxee ji ëllëg kon duma leen jox nu àddina nar te doxee kon yàlla tànnal na leen waaye dig na yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc na ci moom alquran soo demee ci suratul anfal da nga gis ne scénario bi yëpp yàlla nga ko topp point par point werante ba les effort yi werante di leen njëgg mi rëccee foofa mu leen di diggee wan leen ne ndamam seen kanam da ngeen ko am léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war a créer benn comité de guerre war a créer benn état major war a nag def benn réunion boo xam ne nag réunion de guerre la war a dugg si nag léegi nekk chef militaire chef civil mi ngi war a nekk ci chef militaire taxaw nag war koo commencer par le commencement mooy poser leen question waaw li ñu jëm lu ngeen ci xalaat Aboubacar jóg ne ko sa xalaat mooy suñu xalaat foo jëm ña nga fa loo ñu def mu ne ko rafet na sa xalaat rafet na Omar loo xalaat mu ne ko li Aboubacar wax laa wax yow la ñu àndal yow la ñu jëm foo joxañ ñu jëm fa loo ñu def mu ne rafet na
noonu la leen topp ñoom muhaajiroon yi daldi leen laaj seen chef ya mu xam ne nag muhaajiroon yi te ñoo dëkk Medine waaw ne waaw bokk yi yéen nag lu ngeen ci xalaat vaguement noonu puisque bëggut a déranger kenn te décision bu mag la foofa nag njiitab ansaar yi daldi jóg ibnu Muaaz daldi jóg Saad ibnu Muaaz al ansaar yi jóg daldi ne ko yaakaar naa bokk yi ñun nga ci jublu ñun ansaar de ñun nga bugg a xam lan lañ xalaat mu ne ko waaw li tax itam mu leen di laaj li tax itam mu jël moytu googu mu jël mooy dafa am lu mu waxaale woon ak ñoom te loolu bokku ci dafa waxoon ak ñoom ca ba ñuy tuub si ba ñuy dugg si ci lislaam ca Aqaba ba condition yi ñu waxoon mooy danañ ko protéger ci Médine danañ ko protéger nañuy protéger seeni jabar ak seeni doom ak seen bopp waaye waxaale wuñu nag moom dañ ànd ak yow xeexi kon nag bu xeex waree jóg moo tax mu laajee ko laaj woo xam ne bu vague la waaw yéen mbokk yi lu ngeen ci xalaat moo tax nag Saad jóg ibnu Muaaz daal di ne ko ridwanullahi alayhim jamian ak sahabati mu daal di jóg daal di ne ko yaakaar naa ñun ansaar nga namm mu ne ko waaw mu ne ko mun naa wax ci turi ansaar yëpp ne la dañ laa gëm ne yàllaa la yónni gëm ne lépp loo def yàllaa la ko defloo ñu jóg ànd ak yow ci loola jox la suñu alal jox la suñuy bakkan jox la suñu lépp loo ñu ci delloo ci luñ la joxoon bul defee ne la ñu delloo moo ñu gënal la nga téye moo ñu gënal li ñu delloo lépp yaa ko moom la ngay delloo sag mbaax la nga téye sag mbaax la kon ganaar ak nenam borom ganaar foo ñu joxoon ñu dem waat naa ne boo ñu newoon nañ dugg ci géej gi xamuñ feey mosuñoo xam géej léegi ñu dugg ak yow ci géej waxal soo waxee ñu def mu daal di rafetlu wax jooja daal di jóg nag créer nag armée ak ay état-major jël li ñuy wax Maymana ak Maysara créé itam ay légion ñu ñooy fare ndeyjoor ñu ñooy fare càmmooy ñu ñooy nekk ci kanam daal di ut ñuy def patrouille bëriwuñoon nag bëriwuñ gànnaay ñoom ñële nee naa la junne ak ñetti téeméer la ñoon ñetti téeméer yi dëpp nañ mat nañ junne armé nañ jusqu'aux dents mu ñoom éefar yi ñi nag ci ay fas lu tuuti lañ ci am ñi di wax ñaar ñi di wax ñaar fukk ci ay giléem lu tuuti lañ ci am ñi wax ñeent fukk nga xam ne dañ koy toggante par ñaar par ñett ba ñeent ci benn giléem yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax dana ci toggwaale ay nit nga xam ne yóbbaale ma ba daf ci daal di fees lañu am ci xarekaay bëriwul waaye ñu déterminé leen ñu jóg nag ci juróom ñetti fan ci weeru koor jëm fukki fan ak ñaar ñu ngay uti Badar teefar yi itam ñu ngay jëm ci Badar yàlla itam dig na leen ndam jaaxle nag am na suñ xoolee rapport de force lim beeg gànnaay geeg
yu bari suñ ko xoolee yéefar yi ñoom ñi nga départ ab Mumbai départ ab xumbute kon ña ngay dem biñ demee ba mu yàgg yàlla war a def benn avance gannaaw nag jaaxle am na stress am na ca beneen côté ba itam puukare am na tëbantu am na surtout que seytaane nag ñëw na dugg fa ci sol mbubbu nit bu ñuy wax turaaxata ñoo ne man kat seen benn mbokk laa dëkkandoor bu ñëw ànd ak ñoom yéen ñu ne waaye suñ mbokk mi luñ jóg nag rek mu daal di leen xiirtal puus leen kon seytaane ca beneen côté ba kon yàlla moom itam jot na mu feeñal loxoom jot na pour mu jox leen benn entrée bu fekkee repas la benn avant première la bu fekkee lu ñu war a seetaan la walla fu ñu war a jëm kon yàlla war naa dalal seen xel foofu nag mu daal di taw bu rëy bim tawee taw boobu noonu la ko alquran di indee mu ne mu setalee ca jullit yi climat ba neex deeñ ba daal di neex a dox suuf sa daal di baax ñu daal di amaat ndox muñ mun a yóbbatloo yàlla ne ngir ma setale leen ca baatu tathir mu ne ma purifier leen ca waaye da ngay daal di dégg itam ne nag Tabaski neex dagan la woon nag soxla woon nañ ndox climat ba sëccoon na suuf sa deeñ ba fañ ca tolloon jafe woon naa dox benit yooyu yëpp daal di yomb pour ñu dem éefar ya fañ tolloon place bataxoloon ñu daal di ngiro yëf ya daal di te seen nombre baak seen yëre mbumbaay yañ àndaloon ak seen ñëw gi ñëwoon ne yëf yi dañuy daal di gagné ci gagné à l'avance nga xam ne àndoon nañ ak yooyu yëpp nag taw bi daal di ñëw daal di ko jaxate seen xol nag commencé naqad yàlla ne ñoom itam ma cawaale leen ko mu mel ni kon soo ko xoolee yàlla joxe na avance bu mag nature bi ñëw na yàlla indi na loo xam ne ma ngay préparer fañ jëm loola nag war a nekk luy préparer événement bi ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiitu ñu ne ko nag léegi dañ lay defal li ñuy wax ari dañ lay defal benn lu mel ni néegu ñax lu mel ni benn biir boo xam ne ca ngay nekk ca biir créer la nag ñoo xam ne ñoom ñoo lay garder di la sàmm ndax seet bi chef bi ñu la war a protéger wax nag ni ñuy tosaaree xare bi yooyu yëpp ñu préparé ko di ñëwee nag ba ca ndox ma fa mu nekk ak nañ fa war a taxawee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon na ndox mi ci kanam mu am ci ansaar koo xam ne stratégie la amoon nañu ay chef de guerre yu xam xat ku ñëw ne ko waa place bi nga jël ndax yàlla la ko sant nga xam ne sañuñ cee werante dañuy exécuter wala ci buntu tactique la stratégie mu ne ko ci buntu tactique ak stratégie de guerre rek laa ko jëlee mu ne ko kon am na bu ko gën a efficace nañ bàyyi ndox mi suñ gannaaw ñun buñ maree naan ñoom buñ maree duñ ci mun a yegg ci mar mun leen a rey d'abord su ko defee ñun mar duñu rey ndox mi ngi amee ci ndox lu doy yeneen teen yi nga xam ne yëpp amoon na fi ay possibilités yooyu yëpp nañ dem sakk ko mu am ci beneen place boo xam ne buñ maree wala buñ jaaxlee mën nañ faa wëlbatiku à la guerre comme à la guerre nañ fexe ba sakk yeneen ndox yi su ko defee ñun ñu ëmb ndox kon teg nañu yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ci ari éefar yaa ngi ñëw yàlla yëpp par détail daf la koy indi ba ne la nag jàkkaarloo am nañ
foofa ñu daldi jàkkaarloo ñaari xare ya loola itam war a indi lam war a indi mooy ne fi ñu toll kat xare baa ngi tàmbali si war nañoo jóg nag pour jàkkaarloo si ci xare bi nga xam ne mooy ndey xare yi te rapport de force yi sori woon mu mel ni nag xare Badar ak num nar a demee ak num nar a jeexee xare boobu nga xam ne mooy xare bi gën a mag ci di jullit yi mos a def ci kanamam la ñuy taxaw war cee del ci suñu waxtaanu ëllëg di leen jox rendez-vous ëllëg assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. da nga amee vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube